sàggane ay doomam Sénégal yàgg naa sàggane ay doomam am njaboot boo xamante ni kat ñu am valeur dañuy doon ci réew mi mais kat affaire lu demee ni maanaam dinañ leen sàggane bu dee ñun nag sama xalaat bopp li ci ëpp li koy waral mooy ay affaire politique lay doon ba tax ñu sàggane koo xamante ni mënoon naa jëriñ réew mi lu bëree bëri koo xamante ni ku xool nag rawatina fi jamono ji toll dañ ci am ay exemplaires yu bëri ñoo xamante ni leen xam mooy xam-xam bi nga xamante ni moom la ñu yóbbal li nekk ci ñoom buñ ko exploité woon rek mën naa jëriñ réew mi lu rëy waaye dañ ciy gis ni ñi nga xamante ni ñooy kilifa yi ci kaw njiit yi dañ leen di sàggane bu baax a baax nekk waxtaan am solo buñ ci moom la leen doon comme ni ngeen ko déggee kii ñu àndoon ci ak Cheikh Ahmad Rafaay di leen jox dig daje ba beneen vidéo incha allah